peut-être sax xalaatu ko maintenant nag ñu fa bëgg a ñëw comme nee nañ dañuy am fit nañ ma wax ban bés la ñuy ñëw ak ban waxtu la ñuy ñëw suñu dugg laa bëgg a xam ba ma xam est-ce que am ngeen fitu taxaw foofu buntu kër da ngeen ko ruubee te danaa leen dinaa def du ma nar a def dem tëddi suma kaso wax ci jeex parce que am na lu kenn dul nangu vous allez vous ressaisir par force vous allez amener vos troupes à la retenue sinon on réglera nos problèmes parce que c'est ce Tambacounda fu may daaneel. Wala Kano! Hello! Wala Kano! Hello! Wala Kano! Hello!